waaw maa ngi taxaw ak Serigne Mame Cheikh Fall Touba Toul tey di ajjuma di fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai ma doon indi addi ji fii nga xamante mooy Kanzul Kitab di këru alxuraan gi nga xamante Serigne Amdi Khady mi taxaw taxawaayu Cheikh Fall moom la Serigne Mountakha jox ndigal mu di ko defaral waaye Serigne bi mbokki taalibe yi jox na ma tey juróom fukki junni ak benn moom lan ma jox ma indi ko ci kër Cheikh Fall ak juróom fukki peeri gant ak tonne ciment waaye tonne ciment boobu indeegu ma ko ndax tey la ajjuma kii jaay ciment bi xëy seegul waroon na maa jox ñaari tonnes yoom barki démb bi ma jëndee wut tonnes yi damaa defel ñaar nga xam ne kon bu subaa dina indi ñetti tonnes ci biir kër Cheikh Fall te balaa subaat gars yi mën noonu yëngu mu ëpp loola waaye mbokki taalibe yi ni ci biir réew mi bitim réew daal bëgg naa nga ñaanal leen ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci borom kant na leen ba yéene ji am ci liggéeyal Serigne Touba ñu def comme ni ko bëgg waaw yaram jërëjëf sëñ Ibrahima ñi sant bu baax di gërëm day ñaan day ñaanal di ñaanal ñi ngay ànd di yëpp waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi yëkkati seenu ñàkk di xool bàq bu tooy lii di ko ci def waxoon naa ne liggéeyu sëriñ bi moom bàq bu tooy la rek lu ci waay ji dana sax te bu saxee dana tonaw incha allah ñi ngi sant bu baax tey ñaanal yëpp suñu borom yokk leen def leen ay xéewal kenn ku ci nekk daal da nga xam ne li ngay jox sëñ Ibrahima mi ngi koy indi li tax muy jóg daal mi ngi ko fii indi donc nañ ko seere jërëjëf waaw maa ngi ni ci Kanzul Kitab di indi addi yi nga xamante ni mbokki taalibe yi ñoo ma ko jox tey di vendredi le 16 mai 2025 addi yi ji mi ngi toll ci juróom fukki junni ak benn tonne ciment ak juróom fukki peeri gant moom lañ ma jox ma indi ko ci kër Cheikh Fall ndax kuule bi suba la 17 mai 2025 suba la ni kuule incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla mboolem koo xamante ne nag bëgg nga barkeelu ci liggéey bi Serigne Touba bii da ngay def 76 581 72 91 wala nga def 77 612 98 23 bi ma tàmbalee ba léegi nag jox ngeen ma ñeenti millions jox ngeen ma ko ak fukki tonni ciment ak juróom benn indi naa ko ci kër Cheikh Fall wasalaam. waaye ñoo ngi nii nag di waajal coulage bi suba incha allahu rabbi la 17 mai 2025 suuf si leen ni roñ nii di indi waaw suuf si leen ni roñ nii di indi mboolem kuy dégg sama kaddu gi te nekk ko murit wala nga nekk soppeb Serigne Touba wala nga bëgg Serigne Touba sa xol Serigne Amdi Khady borom Daaru Bayre mi ngi lay woo suba incha allahu rabbi la 17 mai ci kuule bi nga xamante ni moom la war a kuule Kanzul Kitab mbokki taalibe yi ñoo ngi nii di roñ suuf si di ko indi gis nga ko nii lii la ni kuule suba incha allahu rabbi waaw ku mën a togg añ toggal indi ku mën a amum ndox amal indi ku mën a am café amal indi waaw xeebanu dara na lépp ñëw ci loolu Cheikh Fall ndax kër gi këru alxuraan la xalifa Serigne Touba moo jox xalifa Cheikh Fall ndigal mu di ko tabax kon danañ ci def suñu kéem lay kattan ngir ni ko Serigne bi bëggee amee ko kamin mu ko bëggee rek gisoo ko nii waaw gaañaa nga ne waaw tey jii yeesal nañ université bale nañ ko ba mu set wicc waaw université bi soo nii mboolem li fi nekkoon ci xeeti tax daal Serigne bi wax nañu dindi yëpp dindi nañ ko. waaw sama vidéo bi dama bëgg képp koo seetaan nga jàllale leen ma ko ndax yitte ji ma ci am kat suba laa bëgg mu saafara ko mooy coulage bii nga xamante ni Serigne Amdi Khady borom Daaru Bayre moo ko woote muy coulage su Kanzul Kitab bii il est 17 mai 2025 yéen ñii di ay Baye Fall te yaakaar Cheikh Rafal woo naa leen ci coulage bii ñàkk jëmuk tali bi nag mënut a weesu lenn suñu waxee doo julli doo woor doo natt asaka doo joxe murum koor ni Cheikh Rafal nga gëm te bu sab Serigne woote doo ñëw seen caaxaani bàyyi leen ko Serigne bee woote ci liggéeyam bii ñëw leen ñu liggéey bii lii ma leen wax na ngeen ko dégg attention maa wax ak yéen tous les personnes nag laa la wax de Baye Fall il faut embarquer dans la Kanzul Kitab ndax c'est tellement coulé de Serigne Amdi Khady borom Daaru Bayre coulage bi Serigne Amdi Khady ko woote bàyyi leen seen yitte te ñëw ab taalibe da doon taalibe day mokk taalibe day bëgg lu baax taalibe ab sëriñam woote na ñëw coulage baa ngi nii gis nga ko nii xam nga ni li benn nit du ko kuule ñaari nit du ko kuule ñett nit du ko kuule lii mbooloo koy kuule suba na gaa ñëpp bàyyi seen yitte te ñëw ku am café na ko indaale ku am was na ko indaale ku am meew na ko indaale ku am beñe na ko indaale ku am ndox na ko indaale ku am ceeb na ko indaale lu des bu yegg bi sam na ko indaale wa salaam xaa lépp waaw maa ngi nii di yóbbu addi yi nga xamante ni mbokki taalibe yi jox nañ ma ko tey di vendredi le 16 mai 2025 addi ji mi ngi toll ci 255 000 juróom fukki junni ak benn moom la nekk tey jii jox ma ko ma yóbbul ko Serigne Amdi Khady mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall jox ko ci këru alxuraan gii muy tabax muy Kanzul Kitab waaye boole nañ ci juróomi fukki peer gant waaw juróom fukki peeri gant boole nañ ko ak moom benn mbokku taalibe bi moo ma ko jox ne naa ko yóbbul Serigne Amdi Khady
ngir coulage bi suba ndax coulage bi suba la samedi le 17 mai 2025 suba la coulage bi kon mboolem kuy dégg sama kaddu gii bu ko wute waaye addi ji leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mboolem ku bëgg a barkeelu ci liggéeyu Cheikh Fall bii day def numéro bi 76 581 72 91 wala nga def 77 612 98 23 li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba siyaar bi nag kii sikar si dama soxla junniy paquet ndox ci bis bi ni tudd baatu laa ilaaha illallaah muy sikar si waaye su gën a jege si rek dinaa ko annoncé bokk talibé yi ñu jox ma ko ndax bëgg naa mboolem ku fay naanu ndox rek ma jox la ko ci doole Cheikh Fall wasalaam